xam nga lu tax loolu. Modou Lo pexe jigéen la yore mun nga liggéey 1 an mu ñëw yàq ci benn journée. Boy Niang ba mu daanee Balla Gaye 2023. Modou Lo dafa fekk mu am Modou Lo dafa fekk mu téye Ama Baldé. dawloo ko 5 ans. waaw ki jël avance toog 5 ans bëriwu ko asamaan nag mu yor waa des arènes amul combat. gars yi nañu bàyyi xel Modou Lo. mais maa ngi dégg ñu lam-laamee Modou Lo Ada Fass est-ce que loolu tamit bu amee est-ce que liy jiñ Modou Lo du doon dégg. waaw mais xam nga Modou Lo Ada Fass. loolu gars yi dañ koy wax. mais Modou Lo xam na li muy def. Modou Lo même bu ko day jël du ko jël ci jamono jii. gis nga Baye Ndiaye du ñu tëgg rek xam nañ ko li tax ñu def 19-20 xam nañ ko. dañoo def demi-finale def finale. pour daan dem. demi-finale def finale. waaw. loolu lu mu bëgg a tekki foofu noonu. Ada Fass. te Ada Fass. te Ada Fass est-ce que loolu combat la. la ilaha illallah ku ko tëgg njarndi maa la wax lii. mais est-ce que Siteu dina jël Ada Fass aussi est-ce que Siteu dina jël Ada Fass. pourquoi pas. ah Siteu rawul Ada Fass nga yaakaar. nga yaakaar ne Siteu rawul Ada Fass. raw pourquoi. ah bien sûr xool Siteu ñi mu bëreel ak ñi Ada Fass bëreel. Lac de Guiers moo leen boole. non Lac de Guiers mais est-ce que Lac de Guiers mën na leen a boole aussi parce que kii bëri na ak Modou Lo bëri na ak Balla Gaye de ku daan Balla Gaye bëgg a tourné dem ci Ada Fass. Balla Gaye la daan de daanaka n'importe qui de. xam nga làmb garab la ci kaw lay fekkante. d'accord. te Siteu dem na ba egg ci kaw fi mu toll nii day wàccaat rek jël xale yi. te bés bu bëggee delluwaat ci Modou Lo. day réussir ci Ada. Ada ndaanaanu bërikat la làmb laa lay wax. fekk Modou Lo jugee ci Sa Thiès jugee ci Tapha Tine. te kaa ma xamal loolu ko rek lu te bëriwul. boo déggee ma ne la Modou Lo dina jël ñaari avance yooyu. Tapha Tine ak Sa Thiès. non maa ngi ñëw saa man preuve laa lay jox. ndax gis nga làmb danga koy topp. gis nga man daane mbër moo xamante ni. feebaru corona la mën naa dugg ci sa yaram rey la ba pare te doo ko xam. gis nga boo fàttali ko. premier combat MMA Petit Lo déglu bu baax lii may wax. oui. premier combat MMA Petit Lo bi mu def Côte d'Ivoire Modou Lo dem na wala demul. demoon na oui. mais demoon na wala dem premier combat ba laa wax de. premier combat bi bon en tout cas am na combat mu demoon xaw ma premier bi la xaw ma deuxième bi bu yàggul. premier combat bi demul deuxième bi la dem. d'accord. waaw kay. léegi deuxième bi mu dem Tapha Tine di bëree grand combat ba. oui lañ fa fekkante ñoom ñaar. voilà léegi Modou Lo donte invité nañ ko invité d'honneur Petit Lo di bëri di combat bi mu dem. damoon leen ne Tapha Tine moo ko yóbbu. ah est-ce que Tapha Tine moo ko yóbbu. waaw mais xam nga lu tax loolu. bés bu demoon ñëw bu ne ko loo wuti woon Côte d'Ivoire danaan sama doom laa yóbbu woon kan moo koy wécc. kenn. ok mais la moo la leen ni tey ci xolam ak ci xelam ak ci xalaatam pour gis Tapha Tine. moo ko yëg. nuyu na ko dóor ko mbagg kenn waxut. ne Tapha Tine wax na taxaw na ne Modou Lo moo doon jox conseil kenn waxut. waaye kaa man la ñaari baat yu tuuti sa bëriwul. gis nga bés boo déggee ñu ne Modou Lo jël na avance su Tapha Tine. jàppal ni solo na à 90%. d'accord 10% xam nga pour lan la. contact entraîné. physique. loolu mooy 10% yi. jàppal ni solo na ci Tapha Tine lool. gis nga Modou Lo dafa am wax bu mu wax. da gaa bàyyi wuñ ci xel. lu mu doon. Modou Lo avant bi muy bëree. Ama Baldé. def na courant bi fa yàlla teg sama loxo. dama ko bëgg a bàyyi waale gi la. waaw gis nga xale bu nee la sama maam nee na déglu ko ndax même boo ko magee moo ko magu maama. waaw loolu dëgg la. gis nga Modou Lo. même bu waxee ba xam. boo ko bëggee weddi nga weddi ko waaye bu fekkee gëm na ko nag. léegi la moo leen leen ni loolu mu gëm noonu yàlla mën na ko koo may. est-ce que jàpp ngeen loolu mën na nekk.
ak xale yi fi nekk nii ma gis nii. yàlla dara taw ko man xam lu mu neex ci Modou Lo. lépp lu muy wax ak lépp muy def du ko teg ci sañ-sañ da koy teg ci liggéey jaamu yàlla. da koy teg fu wóor da koy teg fu leer foo xamante ni doo ko dindi xamul tax. yàlla mooy maye mooy xañee. merci beaucoup Baye Ngalla merci beaucoup Ngalla ñu continuer. gëm na ko tamit koy def. daan na Ama Baldé daan Boy Niang. te bu jëlee ñaari avance yooyu Fadam Tour dafa ma invité ci live am. ma ne ko ñoom ñaar ñëpp lay daan. mu ne ma foo teg loolu mu ne ko parce que lal na ay palaawam ba Pikine jaxasoo. lal na ay palaawam ba Pikine jaxasoo. seetlu woo benn affaire. seetlu woo ne fan yii parcelle maanaam ay defet mi ngi koy dugg nànk par nànk. waaw mi ngi commencé bari defet. Mbaga Faye daanut. Talfa daanut. Tapha Mbeur daanut. Tapha Mbeur daanut. léegi ana Modou Lo fu mu ne. nan la nga bëgg wax foofu. laa ilaha illallah. gis nga xel jëriñu lu dul xalaat. oui. lam daan kontaan ak lam daan kontaan ak ca booy lan moo la leen dafa soxla boppam entièrement pour jël ñaari avance maay wax ak yow. il est très dangereux gis nga Modou Lo il est très très dangereux de tous les lutteurs nag Balla Gaye dàq bëri ci làmb ji mais dama ne la Modou Lo moo gën a danger pour danger ci làmb ji. dëgg dafa neexul. dañ ko nangul yàllaa ko may. d'accord. surtout Ada Fass Modou Lo mii gars yi ñu ngi koy sañaxal waaye kaay ma xamal benn affaire Modou Lo kenn mënu koo def loolu mbëgg. gis nga bés bu paree pour jël combat dina jël combat te boobaa fu leer la koy. gis nga Modou Lo bés bu ko leeree ne bu jëlee Tapha Tine day daan du ko jël. loolu am na bu ko leeree ne bu jëlee Sa Thiès day daan du ko jël. xamul tax loolu. ngor ak kàddoom. ak kàddoom da ko raw xam nga muy lan. damaa bëgg a bàyyiwaale roi des arènes. d'accord. lu nit mësul wax lu mbër mësul def. maa ngi lay ñaanal jàmm. jërëjëf mais si jamono ji à part Ada Fass kan nga xalaat de mën nañu ko jox Siteu. waaw mais maa ngi dégg Siteu Eumeu Sène de. revanche Tapha Tine anamu. maa ngi dégg Siteu Eumeu Sène. Tapha Tine bu fekkee ne Modou Lo nangu ko jël na jël Siteu. ah loolu est-ce que du diis ci Siteu aussi. mais Siteu am na doole xale la. mais maa ngi dégg Siteu Eumeu Sène de maa ngi dégg Siteu Eumeu Sène de. mais mi ngi ci contrat. non Eumeu Sène Franc xam nga ñoom incha allah le 3 sama juumul la ñuy bëri Eumeu Sène Franc est-ce que moom samp na dem foofu aussi. waaw mën na fa samp na dem waaw. naxaar Franc Eumeu Sène. waaw foofu mën na fa samp na dem loolu c'est normal lamb boole na leen. xanaa xamu ne gars yi ñu ngi wax rek mais Jackson Bombardier mi Jackson bés bu yàlla defee mu daan Bombardier danaan Siteu. ah boobaa Siteu dina ko nangul loolu tamit. ah lamb laa lay wax. mais Siteu léegi mi ngi ci cour des grands de Siteu léegi. du ñeexu ñebbe benn xale de. kenn mënu ko boo bëggee dégg-dégg Siteu kenn mënu koo bañ de mais Siteu mënul bañ kenn. waaw. est-ce que tamit baax na Siteu ñëw ba toll fii bëgg a retourné waat di may xale yi chance te peut-être li mu bëgg amugu ko moom mooy jël ruwaay ba pare téye ko est-ce que bu mayee chance xale yi nii est-ce que du risque su moom parce que là moom moo demee noonu qui que soit mën na la daan. est-ce que du risqué aussi de trop. mais Jean yi. Siteu bëri naa Modou Lo roi des arènes. yàlla def mu ñàkk. Balla Gaye ancien roi des arènes la. mais Siteu jotagul ci roi bi Siteu jotagul ci roi bi. te jugagul ci roi bi. waaw Siteu laa Siteu ma ne Siteu jotagul ci roi Siteu amagul roi des arènes est-ce que du sóoraale loolu bu baax a baax. waaw déggoo li ma la wax xanaa Siteu amagul roi des arènes moo tax mu war a mën a defaat lu tax mu eggaat ci roi des arènes. loolu am na solo aussi. mooy gis nga Modou Lo ba ko roi des arènes ba rëccee ca Bombardier dafa rampé waat. rampé ba egg ci roi eggaat ci roi des arènes daan. d'accord loolu problème. waaye boo ma ko mayee rek ma wax ci benn combat bu ma ñoroon démb. acca mën nga ñëw. dafa am benn combat boo xamante ni dafa marqué. muy Bouba Mbacké Faye. oui Bouba Mbacké Faye oui Bouba daan Mbacké Faye.
Buuba na ko gars yi bàyyi xel Buuba Ama Baldé la bu yéeg mbaa xam nga loolu. bëri ba dafa bari. te bëri bu cher la yor ci bëri yi. na ko gars yi bàyyi xel mi ngi ci yoon bi de. Buuba. ndax Mbacke Faye ku ko daan ak manière bi nga ko daanee décision bi nga ko daanee mbër nga. maa la wax lii Mbacke Faye Niang Ballo bëgg naa ko du ma ko bañ. Mbacke Faye Niang Ballo. du ma ko bañ de. waaw. acca Buuba Niang Ballo loolu tamit combat la waaye Niang Ballo tamit. Mbacke Faye non Mbacke Faye Buuba Niang Ballo laa wax. waaw Buuba Niang Ballo moo tax ma ne Niang Ballo tamit dis na de. non du ma ko bañ. loolee làmb kee day xeex kee day bëre. kee na xeex kii bëre. oui. waaye naa la xamal leen de Niang Ballo. ku koy jaay bandi mu daan la. moom laa lay expliqué nii. Niang Ballo kenn du ko jaay bandi. da nga koy jaay bëre. moo tax Buuba am na 1000 sens. mais man li ma jaaxal mooy ana ma jax. ni génn Buuba na xaar diggante Bulldozer ak Dame Sène. Bulldozer Dame Sène. waaw. Dame Sène Dame Sène mën na bëri Buuba. pourquoi pas. waaw. d'accord. mbay bu gi mii Buuba. bëgg naa ko de. mbay guy gi wi tey moom moo daan Quench. moom moo daan Quench mbay guy gi Buuba. booy bi dañ ko war a may na ko booy bi champion dafa mën a bëri. ku daan la jot daan Boursine daan Mbacke Faye. mais yéen est-ce que xam ngeen koy la jor. la jor. la jor équipe Balla Gaye la ne xale bu mën a bëri daan ay moromam yëpp. Buuba ko freiné. booy bi nañ ko bàyyi xel. soo jógee foofu Quench bu la leer na xeex mooy sa avantage xeexal mbay gi kenn du ko may ngemb. oui surtout loolu. on se dit la vérité. Serigne Ndiaye Mbapat. mais combat Jules Baldé bi tey combat Jules Baldé bi noo ko gisee aussi parce que Jacob du moins Jacob Baldé. moom man dama ne woon gis nga. Jacob Caatu Yoff. caatu Yoff ku taxaw ci surface am. bu la ëmbee moo la moom. caatu Yoff boo ko bëggee daan bëri bu gaaw ngay bëri ak moom. da ngay xool ñu ko daan ñëpp. ba sa taxaw ci surface am xool caatu yarax taxawul ci surface. dafay arrière caatu Yoff bi ko topp. xeex ba gaaw na bëri ba gaaw na mu daan ko dem ñibbi Tyson daf koo déglu lu yàgg mu déclenché mu bëri ak moom. caatu Yoff boo ko bëggee daan bëri bu gaaw ngay bëri ak moom. dama ne woon ni mu bëree Alboury bu ko bëree caatu Yoff tey daanoon. ndaxte côté ba muy dem caatu Yoff bu ko mënee. côté ndeyjoor ba caatu Yoff da cee foor. te foofu boo fa eggee njool. te njool moo mën a xeex. dañu waxante dëgg. ah oui. d'accord. waaw Quench ak Kelle ñu ngi koy wax dee sax Quench kii combat la Jacob Baldé. Quench Jacob Baldé. waaw lamb la. d'accord. waaw kay ordinateur na dem jàngi xeex. ordinateur oui. d'accord. jaajëf maa ngi lay kontaane bu baax a baax. jërëjëf merci beaucoup ñoo la gën a kontaan. jërëjëf merci jaajëfal ko bu baax a baax moom ñuy woowee ci États-Unis aussi donc gis ngeen kàddu yi nga xamante ni si yëkkati na ko donc mu nekk kàddu yu am solo mu nekk tamit koo xamante ni ku xam làmb la donc bàyyi ngaa la borom S2 2000 TV ñu ngi lay nuyu bu baax a baax aussi donc mi ngi noonu gis nañ li nga def tamit ci li nga xamante ni moom moo di liggéey bu am solo bi aussi bàyyi ngaa la ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax donc mi ngi noonu ñu jëlaat keneen asalaamaaleykum. ça va alhamdulilah. ça va ñu ngi sant yàlla bu baax. noo tudd ak foo ñuy woowee. allo sëñ bi. sëñ Faye asalaam. d'accord sëñ Faye ñu ngi lay nuyu bu baax di la def ñaanal jàmm aussi naka nga gisee combat.